ndax sëriñ bi lennam lu ne yàlla da ko caa defal loo xam ne defalu ko keneen loolu nag coobareem la ngëneelam la ku ko soob rekk mu defal la ko ndax seetlu nga ne saxaadatu tullaab nga xam ne téereb naxwu la bokkul ci téere yi jàng ngir diine kese mu wax ne ku ko jàng rek mbaa nga jàngale ko am nga texe goo xam ne ak ñàkk texe du ca topp loolu bu ko waxee ci téereb naxwu rek rawante ne kon beneen téere bu aju ci diyaaleeg yàlla ak julli ci yonante bi ak màggal yàlla ak wax jaloore yi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te itam lu sëriñ bi def lu ne day ëmb njariñ yi ya ko jiitu woon yëpp ba noppi nag àmbaale ay njariñ yi boppam yoo xam ne du nekk ci yeneen waqra jàngal la dal manaami fa waxtu tëdd nelaw yaa xalili yow sama xarit fii kulli laylatin ci gépp guddi xala tartiili ci ak diibal maanaam ci ak teylu faatixatul kitaabi faatixee téere bi arbaxan ñeenti yoon abadan faaw wa qul huwa allahu ahad talaatan yetti yoon fil xadadi ci ba wal baaqiyaati saalihaati ak al baaqiyaati saalihaat arbaxan yenti yoon wastaxfiran te nga sàkku njéggal xashuran fukki yoon bi lawsin ci ab baat shuriha bopp yoona leef na ko astaxfirullah alxazima te mooy astaxfirullah alxazim allazi la woon allazi laa dafa jublu allazi laa lil xayyi wal qayyoomi ba ci alxayyi wal qayyoom fii maa ca la nga xam ne yut laa def na ko jàng wasalliyen te nga julli ala nabi ci yonante bi al mustafa ba di buñ tànn wa alihi ak ñoñam ba xastihaa bi ànd ak saxaaba ya alxunafa ña di way sell ak njulit xashran fukki yoon tekun kon nga nekk kaman niki koo xam ne waxa ba may na li miskinin ñel ab miskin daala uloofi ñeenti junni bin danaa niiri zahabin ci ay dinaari wurus suma ataa topp mu dikke bi xatmatin ci ak wàcce alquran mustahsanatin guddi guñ rafetlu wa xajjate mu aj wa atamarate mu xumra fii kulli sanatin ci wépp at wa ardaate gërëm loona alqusama way xulooya an walis ko washtara te jënd na jannata rabbihi àjjanay boroomam ba rawaahu net li na ko man ka nga xam ne dara xam na sooy tëdd nga jàng fatiha yenti yoon teg ca qul huwallahu ahad yetti yoon teg ca albaqiyaatu saalihaat yenti yoon albaqiyaatu saalihaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al azim wala yent yoon nga koy wax nga teg ca jéglu sa borom fukki yoon waaye daa am nuñ koy waxee ngay wax astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa man nga caa teg al hayyul qayyum man nga caa tegit al hayyal qayyuma kon astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum moom itam fukki yoon nga teg julli ci yoon bi itam fukki yoon moom it daa am nañ koy waxee bind nañ ko ci pegg téere bi allahumma salli ala badri tamaam allahumma salli ala nuuri zalaam allahumma salli ala miftaaxi daari salaam allahumma salli ala shafiihi fi jamiihil anaam noonu ngay wax ba muy fukki yoon lii daal nee na boo di tëdd def ko day mel ne dangaa fekk ab miskin maanaam ab jullit bu loru amul dara nga salax ko ngir yàlla ñeenti junniy dinaari wurus moom bu dee suñ jamono ji bari waaye ba day yéeme day mel ne itam wàcce nga alquran wàcce gu rafet day mel ne itam aj nga xumra nga ci at mu ne ba tey lii boo ko defee yàlla fayal la àq yi nga xam ne moom nga séq nag doomi aadama yi moo lay fayal ña nga amee loon àq seral seeni xol ba sa digganteeg ñoom dara doxatu fa la ci mujj nag moo ci gën a yéeme lii boo ko defee dane jënd nga
àjjanay sa borom waaxu dugg rek moo ca des loolu kon njariñ la lu réy loo xam ne lu mata fonk la di ko saxoo guddi gu ne xëy na fàtte nag moo ci am waaye tax koo jafe faslu li ab dog la fil fikrati ci xalaat am mat tafakkuru ndaal xalaat faqad ataa dikk na aydan ba tey min anfasil ashiyaay di bokk ci gën jaar sell yëf ya xay su usbita foofi xam ne saxaleef na ko ba muy wax yi nga xamee ne man nga koy fecclee sa jamonoy féex ndax nga dolli ku tiyaaba da cee boole woon xalaat mu ne xalaat day moom bokk na ci mbir yi ëpp solo ci nga di ko def ndax nga jëriñu fii ak fële sa waxtu itam fees dell ak njariñ waqaala wax na sax moom al-Ghazali fil ihya ci ihya xulumuddin xub jàppal tabyin yi sama biral ne inna nihaayata timaari diini naka yamukaayi meññeti diine fii haadihi dunya ci jële àdduna xusulul maarifati moo di amuk xam yàlla wal uns ak wétlikoo ga bil illaahi ci buur bi jëkkëran ci ak tudd faxri fa na nga xam wal unsu te wétliku ga min baadi dawaami zikri day nekk ci gannaaw saxoo tudd ga amat taarufu ndaal xam nga moom fa baadal fikri nekk na ci gannaaw xalaat al-Ghazali wax na ca Ihya Ulumuddin ne diine day bari na ay meññet yu ca jullit bi mën a watte fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira waaye nag meññet yooye moom yaar yi ñoo ca féete kaw benn ba mooy xam yàlla ba ca des mooy wétli ko yàlla mu yàlla rek mujj di sa wéttal mais nag yooyu yaar lu ci nekk am na lu koy maye wétli ko gi yàlla moom mujj yàlla rek di sa wéttal moom saxu koo tudd moo koy maye xam gi yàlla itam moom xalaat rek moo koy maye nga xam ne kon wétli ko yàlla ak xam yàlla mooy yaari meññet yi gën a kawe yi nga xamee ne ab jaam mën na ko amee ci sàmm diineem fii ci àdduna wa axbaroo xibaar nañu bi fawqi fikri saaxatin ci kawek xalaat wenn waxtu xibaadata sanati jaamu at laasim na nga taqoo taaxatan topp yàlla mu ne nee nañu wenn waxtu woo toog di ko xalaat ci sa digganteeg sa boroom lay tax nga mëneeg moom ak la lay mëneeg moom ak màggam ngeen yu demee noonu nga toog wenn waxtu rek di xalaat ci lu mel noonu mu ëpp solo ci yow nga doon jaamu yàlla atum lëm moo xam ne cër yi rek ñooy yëngatu waaye xalaat bokku ca jaamu yàlla at goo xam ne amul xalaat wenn waxtu rek moo ko ëpp solo ci jaam bi moo ko ëpp njariñ ci moom waa la mu xamal bi ànnal fikrata ci naka xalaat mbir aatun kem ab seetu la li man ñel ka nga xam ne amana gëm na bi rahmaani ci aji yërëme ji jàll màgg na xay su xan na fu mu fi gaare mooy fu mu fi feeñe id ngir fikratul fata xalaatuk cam si turihi dana ko wan alxasanaati yiw ya mooy yu baax ya mustabshiran mbir mu muy aji bëgg kama turihi niki mu koy wane as-sayyi'aati ñaawteef ya ne manees na ne ku gëm yàlla moom toog di xalaat day mel ni ab seetu boo xam ne dafa taxaw ci kanamam di xool ndax xalaat gi ci lay xàmmee yu baax yi mu cay bëgg lam ca defan mu di ko xeeb di jéem mu yokku ba tey xalaat yi moo koy wan yu bon yi mu di ko gën a xàmmiku lam ca weesu mu di ko jéggalu tey moytu mu dal ko ci la ca kanamam kon xalaat ci ku gëm yàlla daa mel ne seetu bu mu taxaw di xool rek mu di ko wan yu baax yi ak safaan yi muy gën a góorgóorlu ci lu baax tey jéem a góorgóorlu ci sori safaan yi muy yu bon yi waxee moom xalaat naatu kulli taalibin xulaa mooy melaw képp kuy aji sàkku ay kawe min rabbina tukkee sunu boroom arrahmaani mi aji yërëme jàll màgg na waxalaate mu kawe koo gis rek mu yeewu di sàkkub cër bu kawe kawe ci yàlla
foo ko fekk rek xalaat ni moom mbiram lay doon du tàggoog moom mukk-mukk tamratuha meññatam moom xalaat li saaxibil irfaani ñeel boroomu xam maanaam ku amuk cër ci xam sunu boroom wusooluhu mooy ak àggam li xadrati rahmaani jëm ci péyub aji yërëme ja xalaat bu ne nag day jëmale boroom rekk fa xalaat ba jëm bu dee ko amub cër ci xam boroomam di xalaat nag ci mbirum boroomam da cay amee ak àgg ci boroomam ak gën a jege boroomam wa fikratu zuhaadi xalaatuk way dëddu ya fii fanaa i duniyaa humoo ci jeexuk seen àdduna ji wa qillatil wafaayi ak néewuk matal wala rega li taalibiha ñeel way sàkkoo moom àdduna toojibu dana waral isdiyaada nashaatihim dolikuk seen cawarte wa zuhdihim ak seenu dëddu rashaadan mbir mu di ak jub ñi nga xam ne ñoo dëddu àdduna bu ñu dee xalaat àdduna ni nga xam ne moom lay jeexe ak àdduna nim ñàkkee wëlëre nga xam ne koo fonk day mel ni moom dalay wan gannaaw bu ñu dee xalaat nag àdduna ni muy jeexe ak nim ñàkki wëlëre moom àdduna day tax ñu gën a sawar ci lañu nekk te moo di wan gannaaw àdduna gën a sax ci dëgmal ngërëmul seen boroom wa fikratul xubbaadi xalaatuk way jaamuña fi jamili tawaabihi ci aj rafeti yoolam ba moom yàlla jàll màgg na maxat tafdayli ànd ak gënal ga tasiidu dana dolli raxabatan xemem lahum ñeel leen fii ci aj rafeti yool boobee maxa nashaatihim ànd ak seen cawarte xale yi ci moom laasim na nga taqoo waraxan ak sàmm ñi nga xam ne ñooy farlu ci jaamu yàlla bu ñu dee xalaat tuyaaba ju réy ja nga xam ne bu ëllëgee moom la yàlla faye ña doon jaamu ak ngëneelam lu réy la moom yàlla xalaat ba day tax ñu gën a xemmem tuyaaba joojee gën a xemmem lépp lu leen ci àggale wa fikratul aarifi xalaatuk aji xam ja yàlla fil ala i ci xéewal ya wa noamaa i faatiri samaa i ak xéewaluk aji bind ci asamaan tasiiduhoo dana ko dolli mahabbatan ak sopp lil xaqi ñeel yàlla mi dëgg subhanahu sorelal naa ko lépp leerul ci moom rabban mbir mu muy buur li kulli xalqin ñeel mépp mbindeef ba tey nee na ku am ab cër ci xam yàlla boroomam bu dee xalaat ci li yàlla yi day tax rekk mu gën a sopp yàlla boroomam ndax ki amub cër ci xam yàlla boroomam leen lu nekk da cay dolliku ak waaru bu dee xalaat nag xéewal yàlla yi xéewal jaam ñi te ñu wute lool te bari lool day tax mu gën a sopp yàlla boroomam wa bunu abi jamrata ibnu abi jamrata faxlu diini kay kóoyul diine radiya yàlla na doole gërëm an walis ko allahu yàlla kulla xiin ci bépp waxtu nas sa yaxal na bi ànnal fikra ci naka xalaat fil azmaani ci jamono ya afdalul amaali moo gën jëf ya li dil imaani ñeel boroomu gëm
ibnu abi jamrata nee na kilifa diine gu mag a mag la mu ñaan yàlla dolli ko gërëm kilifa googu wax na ne xalaat moo gën jëf yaram ju àndut ak xalaat ku gëm yàlla bu dee xalaat lam ciy amee ci dolli ku gëm ak njariñul biir ak bitti mooy ëpp solo ci moom bu doon jëf rekk ci ay cëram noonu di boolewu ca xalaat boobule idi ngir ilmu naa sunu xam-xam alxatxiyu bay ko jóg dogu lay sa yaxsulu du mën a am illaa bi fikrat dara ci xalaat bi dihnin ci am xel yaaqilu moom dana xellu ndax nee na xam-xam bu wér-wér bu amul werante xam-xam bu wóor mel ne rek nim la wóore ne wàññi bu ne ci benn lay tàmbalee ak nim la wóore ne ñaar mu ëpp benn xam-xam bu demee noonu nee na ci xalaat rek lañ koy amee waaye jekki-jekki am ko te xalaat jiituwu ko yombut wa hakasa niki nii al imaanu gëm ga laysa yasduqu du dëggu illa biha dara ci moom xalaat aydan ba tey xalaamaa ci kaw la nga xam ne ittafaqoo dëppoo nañu ca nee na it gëm dëgg-dëgg balaa mat faw rekk xalaat da koo jiitu waaye gëmuk tëb dal rekk te xalaat jiituwu ko du mate noona moo tax mu ne walaysa tasdiqun déet dëggal wala imaanun du caageenu gëm bii ci moom yàlla bu ay dal fikri ci gannaaw xalaat yaa ixwaanu yéen mbokk yi kamislil imaani di mel ni ki gëm bii ci moom yàlla badihatan ci ak jori maanaam ci ak tëb dal rek mooy badihatan fal awalu gëm gu jëkk ga al akmalu mooy gën a mat faltanta bi na nga yeewu tëb rek dal di gëm fa saasay saasa te xalaat jiituwu ko du yem ak gëm goo xam ne xalaat da ko jiitu gëm ga nga xam ne daa tegu ci kaw xalaat ba xol ba leer kumpaam deñ mooy gën a mat faaw mooy gën a mat gëmub jekki-jekki rek tëb dal wa axbaroo xibaar nañu bi ànnaxoo ci naka moom xalaat afdalu moo gën min ibadati dëhëy ci jaamu jamono bilaa xulfin ci lu benn wute yaa ay nu bopp dana gaar idi ngir alfata cam sa ida tafakkara ndem xalaat na xawiya dëgër imaanuhoo gëmam ga xaqiiqatan ci dëgg-dëgg kamaaru yi niki nettaleef ko wa zaharata feeñ alxaqu dëgg ga laxoo ñeel ko yaqinan ci lu wóor fa yaxtawi te muy làq as safa a sell ga wa tamkiina ak dëgëral ga ne wax nañu ne jekki di xalaat moo gën jekki def geneen jaamu yàlla goo xam ne àndut ak xalaat ndax ki gëm yàlla bu dee xalaat ak gëm yàllaam day gën a dëgër dëgg fis ci kanamam leer nañ mu jàkkaarloog moom mu daldi am ak sellu biir ak bitti ak gëmam dëgër këng ci boroomam ak lépp lu ñu war a gëm wa quwwatul imaani kàttanu gëm ga bil jabbaari ci yàlla mi ab notaakoon bi qadri taamiqika nekk na ci kem sa xóotal fil afkaar yi ci xalaat ya kem na nga xóotale say xalaat ak na nga koy yàggale noonu la sa kàttanu gëm yàlla di dëgëre fa adim kon na nga saxal an nadara xool ga
fii miraati fikrin ci seetub xalaat maxal xalwati ànd wéet fil awqaati ci waxtu ya yebin kon bir mooy kon feeñ la ka ñel la alxaqu dëgg ga xunaaka foofee yaa xalilan yow ab xarit li annahu ngir naka moom sababu iqaanil xalili mooy sababus wóoluk xaritub yàlla ba xalal xabibi yàlla nekk ci soppe ba waxalehi te yàlla na doole nekk ci moom ibrahim waxalaa jamihim ak ci mboole seen ñoom yonante yi azka salaami man gën jaa selli jàmmi yàlla mi nga xam ne xalaa kawe na ndegam wax na la xalaat ni mu amee njëriñ mu ne la kon da ngay jàppi xalaat muy ab seetu boo xam ne foo toll yaa ngi taxaw jàkkaarloog moom di xool di gis foo toll del wéet di xalaat day mujj rek kon dëgg leer fi sa kanam nga jàkkaarloog moom ndax ne sunu maam Ibrahim ab yonante la te ab yonante moom ak xam yàlla ak wóolu boroomam lay indiwaale ci àdduna waaye moom daa fekkan ay nitam nag ñuy jaamu biddiw yi ak yàlla sàkk ci asamaan si yàlla may ko nag ci dolli ko xalaatam mu mën caa jonganteeg ñoom ba xamal leen ne leen yi ngeen di jaamu kat duñu yàlla ndax yàlla nekkul luy nëbboo ko feeñ di yokkoo ko wàññiku di yëngatoo ko dal yooyu yëpp melo yu mbindeef rekk la moo tax ci saaru al anaam ba Ibrahim bëggee jonganteeg ñoom ci fekk leen ci lañu jàpp wax caag ñoom ba ñu yeewu daa bàyyi ba guddi ga lëndëm mu ne leen biddiw bee de moom ne ngeen mooy saa boroom yéen itam mooy seen boroom wax ngeen dëgg de waaye noonu la ko waxee ngir rekk fekk leen ci lañu wax ba yey leen ca bañ demee nag ba biddiw ba suux mu ne man nag day yàlla joo xam ne day fekk ka suux moom xawma ko kooku de moom yéen a koy def yàlla waaye man day du sama boroom ñu demati ba weer wa feq mu ne wax ngeen dëgg nag kii de moom mooy sama boroom ba weer wa suuxee mu ne laa waxan ca biddiw ba de ñëw na ci weer wi yàlla ji suuxaka feq de moom ku xamul rekk moo koy def yàlla ne man day kii yàlla dëgg-dëgg yàlla na ma gindi ba xam ko jaamu ko moom dong te bañ a jaamu leneen lu bokkut ak moom su ma gindiwul rekk day danaa sànku ne ni ñeneen ñi sànkoo ñu demati ba jant bi fenk te xam nga ne moom moo gën a leer mu ne wax ngeen dëgg kii nag de moom ca dëgg-dëgg moom wax ngeen dëgg mooy sunu boroom maag yéen ndax kii moom moo gën a rëy biddiw ak weer ak yeneen te moo leen gën a leer naka jant bi son nag mu ne laa waxante yee day ñëw na ci jant bi yàlla ji fenk ka sode moom xawma ko loolu wóor ni man daal yi ngeen wax yépp ne ñooy yàlla duma ci jàppee kenn yàlla maa ngi dëgmal ki nga xam ne moo sàkk yii moo sàkk leneen te moom rek mooy yoo ko jaamu
fas mu ko yéenee booleeg dara dara mbaa kenn kenn mbaa lenn lenn alquran moom la nett li ci falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban qaala haza rabbi falamma afala qaala laa uhibbul aafiliin falamma ra'a alqamara baazigan qaala haza rabbi falamma afala qaala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-daalliin falamma ra'a ash-shamsa baazigatan qaala haza rabbi haza akbar falamma afalat qaala yaa qawmi inni bari'un mimma tushrikuun inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samaawaati wal arda hanifan wa ma ana min al-mushrikiin kon Ibrahim mësta umpale ci wàllu boroomam mësu caa sikki sakaaka jeexi jaaxa waaye fekk aw nitam ca lañuy jaamu mu jëmale ca xalaatam yàlla dolli ko ca ak waar mu waqante ca ak ñoom ba yey leen xamal leen ne leen yooyu yëpp kat dara du ci yàlla nan bokk jaamu yàlla mais loolu ak cër la bu ko yàlla may ci wàllu xalaat ak jonganteeg ay nitam ci gannaaw ba ko yàlla cëralee nag mu di yoonante mësta umpale boroomam benn yoon yaxsulu dana ame bil fikri ci xalaat mu ne yaqiini ci wóolu fii saaxatin ci aw waxtu waaxidat nu di wenn fi diini ci diine maa loo xam ne laysa yaxsulu du am lëxoo ñeel ko wala xabada ak doonte jaamu woon na jamiha dahrihi mboolem jamonoom ja bi xëyri yi ci lu xalaat abadan mukk maanaam wenn waxtu rek nga toog ko di xalaat xalaat bu sell mën nga caa amee ci yaqin ci sa diine sa diggante ak sa borom loo xam ne boo doon jaamu sa jamono jëpp te boole woo ci xalaat boobu du tax nga am ko ca fa yatayassaru tey jàppandi xaalihi ci moom addiinu diine kama nassa ni ki yaxale bi ci loolu alfata waa ji baax ja alfatinu kay aji xellu ibnu zahidin te mooy ibnu zahid aljihbisu kadi ab gëstukat ad daymaani kay ko jug daymaan àlli yàlla na doole nekk ci moom sarmadan faaw ridar rahmaani ngërëmal aji yarame ji xalaat boo ko daqoo mbir yi day leer fi yow nañ te bu mbir mi leeree fi yow rek la disoon ci yow ci diine day weef ci yow tooy noonu la ko gëstukat bu réy boobu waxee ibnu Saïd ad-Daymaani wa ba'duhum lenn ci ñoom ajaaba tontu na xiina qiila ci waxtu wa nga xam ne waxeef na lëxoo jële moo ci topp ci way wale xiina qiila ci waxtu waxeefee lëxoo ñeel ko bi ma ci lan xaraf ta nga xame rabbaka sa boroom aljalila kii aji màgg mu ne bi naq bi ci sama firi jami xamaa mboolem la nga xam ne i'tara gaaroon na minal xasaa bi ci ñu dogu tafakkar na nga xalaat fad faran kon nga toofu ni am na keneen kuñ laajoon ne ko waaw noo xamee sa boroom maanaam noo xamee ne yàlla am na mu ne dama seetlu ne danaay dogu ci mbir dogu goo xam ne desul dara jekki-jekki am lu ma ca génne ma xam ne la defoon dogu googu ci man wëlbatiku génnewaat ko ci man yàlla maanaam am na borom kàttan goo xam ne mooy soppandiku ci man rek ndedu saa bopp waxee ma li gën ci li nga xam ne alhamdu jaam ba yekkoon dana nekk za fikrin di boroomi xalaat fii ci moom asamawaatu moo di asamaan yi wal ardu ak suuf sa fil xabari ci xibaar ba yi ñu mën a xalaat dafa bari ndax mbindaafu ni yàlla yi lu ci ne rek la ci nekk ci kimtaan ñu mën a xalaat du jeex mu ne nag na addis ba waxee daal lépp lu jaam bi xalaat bëgg caa doole ko waaroo ko gëm asamaan ak suuf moo ca jiitu wa ba'daha nekk na ci seen gannaaw fikratuhu xalaatam nga fi ni amee ci xéewal ya li annaha ngir nag xalaat googu taasiitu day dolli xobbal mun xi mi sopp aji xéewle ja boo weesoo nag xalaat ci asamaan ak suuf xalaat ci xéewal yàlla yu muy xéewal jaamam ñi rawante yooyu sa jëmi bopp lam lay xéewal
xalaat googu moo ci war a topp ndax day tax nga gën a bëgg yàlla ndax boo seetloo lim la xéewal rek da nga koy daal di gën a bëgg wala fikru xalaat ga fii sawaabi yi ci yoolam ba lil mu'minina ñeen way gëm ñi xadan ci ëllëg yees yi du dana dolli raxbatan xemem lil muslimina ñeel jullit ñi fii taaxatin ci ak topp la xoo ñeel ko ma xaj tihaad ànd ak farlu wa zaakate loolu xayru naf yi mooy ngën ji njëriñ lil xibaar yi ñeel jaami yàlla yi ñeneen ñi gëm yàlla buñ dee xalaat tuyaaba ji nga xam ne moom la yàlla fayee ñi gëm tey topp bu ëllëgee day tax rek ñu gën a xemem topp yàlla gën caa farlu te nag lu la xemem loo topp yàlla ak farlu ci rek am na ci yow solo wala fikru xalaat it fi l xiqaabi ci mbool ga lil kuffaari ñeel yéefar ya fi naari ci